أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. mbokk yi, seen yóbbalu bis bi ak ndongali Cheikh Ndiaye Gana. am na ko mas a ñëw ci Serigne Touba xaadala wallaahu maxtaaralahoo ne ko, dama bëgg nga jox ma sikkar su gaaw su may àggale ci yàlla subhanahu wa taala. sëriñ bi ne ko, demal ca Masamba Kanni Buso radiyallahu taala anhu, loo ko fekk muy def noona la. ba mu ñëwee fekk sëriñ Masamba Kanni Buso mu takk ndigam di wax jërëjëfe sëriñ Touba, jërëjëfe sëriñ Touba, jërëjëfe sëriñ Touba. ba mu ñëwaatee ci sëriñ Touba xaadala wallaahu maxtaaralahoo, sëriñ bi laaj ko, mu wax ko na mu ko fekkee. sëriñ bi ne ko, hakaza, noonu rekk la. loolu nag daf ñuy wan ne jërëjëfe sëriñ Touba daraja la, waaye maqaama mu rëy la, mu màgg ci sunu borom subhanahu wa taala. loolu moo tax benn bindkat waxoon daan ne, sant sëriñ Touba kat mooy sant yàlla. fa sukru sayxi huwa sukrullahi xaalixina wa ashkaru naasi man li sayxi kat sakara. wallahu a'lam.